xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ayoba di akub journaliste chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kii di Mame Mactar Gueye di njiitalu Jamra génnee daal di wax que ne tànnama daal di jubboole président Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ndax ñaar ñooñee ay doomu ndey lañ te ne li ni mel dina ko amal ci weeru koor bi nga xam ne ñoo ngi koy waaj a dëgmal ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kookee di Mame Mactar Gueye yëkkatee kàddu yooyee nag kii di Ayoba daal dina koy tontu si li ni mel kii di Ayoba ne kookee di Mame Mactar Gueye fan la nekkoon ba Barthélémy Dias di doon wor kii di président Ousmane Sonko waaye tamit ne kii di Mame Mactar Gueye fan la nekkoon ginnaaw ba président Macky Sall di daan jàpp président Ousmane Sonko daan ko tëj ci kaso bi ne bu fàttalikoo ba xew-xew yooyee di daan am Mame Mactar Gueye moo ngi woon ci réewu Sénégal waaye ne ba président Ousmane Sonko nekkee woon en position de faiblesse kookee di Mame Mactar Gueye foogul woon que ne waroon naa jug daal di intervenir daal di wax ci li nga xam ne askanu réewu Sénégal yépp ñoo doon xaar ngir kilifa yi jug daal di ciy wax ne boobee dégguñu woon baatu Mame Mactar Gueye ne ci waxtu boobee gisuñu woon Mame Mactar Gueye ne ci waxtu boobee gisuñu woon jëfu Mame Mactar Gueye ne dëgg la nag organisation bi nga xam ne moom la Mame Mactar Gueye di jiite ci réewu Sénégal ne organisation bu baax la bu ñuy naw seen liggéey la te muy Jamra waaye ne nag lu war waa Jamra moom mooy ñu jël ñi nga xam ne seen xel dafa màcc jëmale ko ci yoon nu muy doxee daal di koy boole seen organisation boobee ngir bu ñuy dugg ci mbir ñu daal di xam lépp lu ci juridiction bu réewu Sénégal daal di wax ba noppi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.